Ceerno Maamu Dem dafa waxoon ne daaw dañ commencé woon haaja fil qalbi lishtiyaqun qadimun lilladi aalaahu ljalilu qadimu lilladi faada fayduhu liqutubin taalama faaza minhu sabbun qadimu zal mudiru saaqi kuusa fuyudaati lmustafa danga bihi wa ana zaimu mu ne nañ continuer foofu ndax daaw foofu lañ ko yemale woon Baay foofu dafay tagg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Baay lan moo jeqar bi xolu Cheikh Ibrahim mooy shawqu ishtiyaq mooy mbëggeel goo xam ne dafa ànd ak nammeel ki nga bëgg danga ko namm lool ba mënoo téye sa bopp loolu mooy shawqu moo tax suufiyankee dañuy wax ne fa shawqul awliyaa wilaayatun ñu ne am shawqu ci wali yàlla rek loolu wilaaya la mu ne waaye ba mubghiduhum naa la dimaara mu ne waaye bañ wali yàlla moom da ngay gën di dellu ginnaaw rek da ngay gën di dellu ginnaaw yàlla nañ ci yàlla musal Baay mu ne nag wali yàlla yi kenn xamul leen mu ne amuñ màndarga tamit mu ne moom bu ko doon joxee dina wax ne mooy nga rafetal jaamu yàlla te nga rafetal sa jikko ak mboolem mbindee fii mu ne feeg def nga loolu rek yow wali yàlla nga kon nañ bàyyi xel ci wali yàlla yi Baay moomu nag mu ne mbëggeel googu jeqat bi ko ci sama xol yëngal sama xol bi ci kum jëm mu ne lilladi aalaahu ljalilu dégg nga qadimu ki nga xamante ne yàlla yëkkati na ko yàlla kowel na ko yàlla mu màgg moomu yàlla mi nga xamante ne moom mooy ki jiitu moo yëkkati ki nga xamante ne moom laa bëgg dégg nga kooku mooy kan Baay mu ne ñeel nag ki nga xamante ne faaba fayduhu li qutubin faydoom bi baawalal na ay xutbu mboolem xutbu yoo xamante ne njëkk Cheikh Tidiane dégg nga ak mujj Cheikh Tidiane ak ci jamono Cheikh Tidiane xutbu bu mës a am faydu rek yaa ngi dégg ci Cheikh Tidiane nga ko jëlee moo tax Baay ne faada dégg nga fayduhu li qutubin Cheikh Tidiane moo wax loolu te Seydi Alioune Kare wax na ko léegi ak ñeneen ñu xam ne jël nañ kaddu Cheikh Tidiane moo wax ne wa min nii yatafarraqu ila jamii al xalqi ci man la may yëpp tasaaroo ba mbindeef yëpp ku nekk nga jot sa wàll kenn ku nekk loo am ci man nga ko amee xataa wali yàlla yi mu ne laa yashrabu wala yusqa waliyun illa min bahrina du naan benn wali yu lu jot sama géej kon Baay su waxee ne faada fayduhu li qutubin faydoom bi baawalal na mboolem xutbu yi dëgg la loolu balaa nga ko doon xam rek nga ñëw Faas keroog bi nga xamee ne Mawlana Cheikh Tidiane bëgg naa jóge ko Faas mu ne dafay tuxu Faas dem ca baytil maqdis tey fi ca Palestine mu ne dafay tuxu dem Palestine lu tax parce que dafa jàngoon aaya alquran bi subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu mu ne bi mu déggee wax boobu waxu yàlla boobu yàlla ne man maa barkeel lu wër baytul maqdis Cheikh Tidiane mu ne fu yàlla barkeel man foofu laay wut xaar ma dem foofu noonu mag ñi ko waroon nag ñu gën a bëri ci ñoom ne dégg nga sëriñ bi nag nañ wax ak moom ñi mën a dugg xalwa nañ dugg xalwa ba mu génn fii parce que kii bu demee rek dañuy dee ñun ñëpp parce que moo lañ doon dundal ci xam-xam radiyallahu anhu noonu lañ def ba ñaan yàlla yonent bi feeñu ko ne ko foofu ngay dem dara nekku fa toogal fii mu toog radiyallahu anhu loolu moo ko fommuloo Seydi Tidiane radiyallahu anhu kon xutbu yu bëri texe nañ ci fay doom bi xutbu yi nag ñu ngi njëkkee ci ñi nga xam ne moom moo leen yar ci ronam Cheikh Tidiane yi ñun yaroon ñëpp ay xutbu lañ koo ci lamb rek xutbu la dégg nga du Seydi Ali Tamasini Seydi Ibrahima Riyahi du Seydi Mahmoud Tunisi du Seydi Mouhamad bun Abi Nasr du Seydi Mufaddal Saqa du demet dégg nga Seydi Chérif Mahi bun Souda nga xam ne même bi Cheikh Tidiane génne àddina sax moom dafa continuer di gis Cheikh Tidiane nit ñi buñ soxlawaan dara Cheikh Tidiane dañuy ñëw waxu ko mu wax ak Cheikh Tidiane ne Cheikh Tidiane yi wax na barabu sàngam ak sàngam su ngeen fa demee mbir maa nga fa li ngeen bëgg mu nga fa te noonu lay demee exact ni Seydi Mouhamad Arabi Damrawi doon gisee yonent bi di ko wax Cheikh Tidiane moom bi Cheikh Tidiane fàddoo moom itam noonu la meloon Chérif Mahi kii bun Souda radiyallahu anhu kon yaroon na ay xutbu naka noonu Seydi Abdul Wahab Ben Niis kooku itam xutbu la woon ci jamono yaa ngi dégg Seydi Mahamad Tunisi moom xutbaane bi moom moo ko rey
moo doon aw ci mbedd Fass yi naan la awteeku attanuma ko weer la ci am dégg nga mu génn àddina dégg nga naka noonu Seydi Mouhamad bun Abi Nasra kon ñoom ñëpp ñu ngi texee ci faydu Cheikh Tidiane bi nga xamante ni joxoon na leen ko ñooñu la bàyyi doon wëy nag fële ci lahu sahbun ka aqmaarin zawu fathin wa asrarin wa tamkinin wa anwarin fa kullun aynu ayaanin ka xaawi sabqi ahrazin maa damrawi alxaatim wa najli lmishri mooy Seydi Mahamad bun Mishri zal aalim fala laahin wala waanin wa mahmudin mooy Seydi Mahmoud Tunisi huma min qirmi wa shinjit mooy Cheikh Mahamad Hafiz al Shinjiti radiyallahu anhum ñii kenn ku nekk ñoom toll na ci wilaya foo xam ne yëg na maqaama qutbaniyatu te ñii ñëpp ci ron Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci lañ yoroo kon Baye bu waxee ne lilladi faada fayduhu li qutubin taalama faaza minhu sabbun qadimun Baye mu ne yàgg naa texe yaa ngi dégg wala waaw yàgg naa texe ci bëgg Cheikh Tidiane yi nit wala xutbu wala kum mën a doon yaa ngi dégg nga texe ci bëgg nga bëgg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Cheikh Tidiane ku ko bëgg rek da ngay texe tariqa tijaaniya yonent bi wax na Cheikh Tidiane ne ko ku jàpp tariqa tijaaniya sa yaram xaraamal na safara yaayam même su ko jàpput yaramam xaraamal na safara su fekkee bëgg na Cheikh Tidiane sa baay même su ko jàpput yaramam xaraamal na safara su fekkee bañut Cheikh Tidiane même soo amee doom bu jigéen boobu ku ko takk te bokkut sax ci tariqa tijaaniya yaramam xaraamal na safara su fekkee ne bëgg na Cheikh Tidiane kon tariqa tijaaniya lu rëy la ci ngëneel lu yaatu la ci ngëneel loolu kenn ku nekk war na ci bàyyi xel radiyallahu anhu moo tax bàyyi mu ne yàgg naa texe yaa ngi dégg ci koo xamante ne ku bëgg Cheikh Tidiane yi la dégg nga radiyallahu anhu loolu nag lu jiitu la dégg nga Cheikh Tidiane yi moomu mooy kii nandale képp koo xam ne naan nga moo la nandal zal mudiru saaqi kuusa fuyudatil Mustafa mu ne mudir mooy directeur bu la neexee wala koo xam ne moom mooy kii diriger bu la neexee waaye mooy kii diriger moom mooy kii nandale mbooleem kaasu faydu yi nga xam ne mooy faydu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faydu mu ngi jóge ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo dégloo bàyyi yonentu Cheikh Tidiane kon moo ko ñaan moo ñaan juróom-ñaar fukki junne faydu te nee nañ benn moo ci génn gum ci loxo Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu te ci biir benn boobu feeñ bàyyi itam ñaanaat na ci géeju yonent bi rabbi anil nii min bahri taha faydatan summa faydatan bi tawaali radiyallahu anhu kon nga gis faydu bi ba léegi mu ngi dotteeku ba léegi amul arrêt dégg nga faydu boobu mu ngi jóge ko ci géeju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne kan moo koy nandale Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Cheikh Tidiane moo koy nandale loolu ku ko weddi laajal Seydi Ali Harazim Seydi Ali Harazim mi nga xam ne mu ngi doon wut xilaafa ci Cheikh Tidiane dégg nga waaye ba nga ko waxee Cheikh Tidiane xam na ne kii su amee xilaafa ci Faas Cheikh Tidiane daawu dëkk ak waliyu bu mat ci biir Faas du dul dàq na la taalibe bi ku ci àgg ci maqaamay tasarruf dalay génne Faas wala dalay wax ne soo mënta génn Faas xamal na yow sa leer kenn du la xam ba pencab yàlla xanaa yow mal qiyaam waaye fii ci Faas kenn du la fi xam parce que waliyu jalaal la radiyallahu anhu kenn nag ci ñoom mooy Seydi Ali Harazim Barada ginnaaw bi Cheikh Tidiane xamee ne kii dafa bëggu xilaafa ci moom mu ne ko da ngay génn Faas jox naa la asraar jox naa la anwaar jox naa la ijaza jox naa la mboolem mbootu tariqa bi yi ma jëlee ci yonent bi yépp jox naa la ko waaye na nga génn Faas te moom waa Faas la te moom moo dalaloon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci Faas tamit moom Seydi Ali Harazim mu ne ko boo bëggee am foo toll da ngay génn Faas bul dëkk ak man Seydi Ali Harazim na ko jëlal say asraar jëlal say anwaar jëlal say ijaza jëlal man bàyyi ma rek ma dëkk ak yow bu ma xëyee ma lay gis di saafante ak yow xoolal bi mbëggeel Cheikh Tidiane xam ne kii àgg na ci dayo ci wilaya ñaari wali yàlla duñ bokk jamono mukk faw am ku dellu xëy mu ne ko léegi da ngay génn mu yëkkati benn tur dégg nga ne ko boo demee nga sikkar ko tur bi dañ ko camoufler rek parce que tey ci pays bi am na ñu jàpp tur boobu sikkar ko ba seen yaram tàng te duñ nelaw sax waxuma laa xam Seydi Ali Harazim Cheikh Tidiane boole ko délégation mu dem aji mu ne ko bul wuddi tur bi lu dul da ngaa ñëw ci rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko zikkaree leeru yonent bi dina la dimbale
Seydi Ali Harazim bi mu tollee ca Badar wax na ne ci la ko leeru yonent bi feeñ mu yaakaar ne agsi na ci rawdu bi mu ne nañ ko may ndox ñu may ko ndox mu jàpp rek mu commencé zikar tur bi foofu la ko tur bi fàddee Seydi Abdourahmane Barada may ko ndox dégg nga ndox mi jàllut mu may ko meew bi fu nekk li génne ci yaram bi jàllut ñu ne kon kii dee na radiyallahu anhu noonu lañ ko jàppee ñu defar ko suul ko Cheikh Tidiane leen dafa nuhu hayyan ñu ngi koy suul waaye mu ngi dund radiyallahu anhu mu ne waaye suñ bàyyi woon ba mu dekki dina wax loo xam ne nopp musul koo dégg bët musul koo gis lii la Cheikh Tidiane wax waaye gis nga bàyyi ñu wax ne is annani xalifatu Tidiane moom foofu la commencé fi Seydi Ali Harazim yemoon bàyyi fa la commencé bàyyi mu ngi commencé ci ara wa asma'u min haysu laa yara al-fata wa yasma bàyyi mu ne maa ngi déggee di gisee foo xam ne xale du fa déggee xale du fa gisee te loolu lay Cheikh Tidiane waxoon Cheikh Tidiane waxoon na ne su ngeen bàyyiwoon Seydi Ali Harazim ba mu dekki dina wax loo xam ne nopp musul koo dégg bët musul koo gis bàyyi mu ne maa ngi déggee foo xam ne xale du fa déggee maa ngi gisee foo xam ne xale du fa gisee kon li mu wax ne maay xalifa Cheikh Tidiane yi dëgg la radiyallahu anhu kon kooku lum naanoon Baye Dramé mus naa ko ci laaj mu ne ma booba Baye ñëwagut te la Baye waxoon la bëggoon a wax te mënta wax cëru Baye mu ne moo tax rek ñu fàdd ko waaye bi Baye ñëwee moom mooy borom cër bi mu waxee wax ji moo tax tey ci pays Baye bi nga gis lañ joxoon Seydi Ali Harazim na ko zikar nit ñi di ko zikar te du leen nelawloo sax ñu bàyyi ci xel radiyallahu anhu kon loolu yëpp kaasu faydu yi nga xamante ne daan nañ ko naan moom moo leen ko mayoon kan mooy kooku Cheikh Tidiane waaxidul xaatamayni kenn koo xam ne ñaari xatmu la am xaatamayni lu tax mu am ñaari xatmu parce que benn xatmu bi yonantu moo ko moom beneen xatmu bi moom Cheikh Tidiane moo ko moom mooy xaatimatu wilaayatu Muhammadiyya xatmu bële nag mooy xatmu nubuwa xatmu nubuwa Cheikh Tidiane moo ko doon ci yonantu moo permettre Cheikh Tidiane di wax ne kullu turuqi déedéet qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama xam nga ci aadama la commencé aadama du yonantu Cheikh Tidiane mu ne sama ñaari ndiggu yi ñaari maqaama lay firi mu ne ñu ngi ci loosu mboolem wali yàlla yi du ko commencé ci aadama nag ku mës a nekk wali rek man maa la féete kaw du ko commencé ci aadama ilaa nafki fi suuri ba keroog yàlla di wol bufta bi ku falu ci wilaay rek maa la raw foofu nag dafa waxee ci làmmiñu nubuwatu ci làmmiñu nubuwa lu tax mu waxee ci làmmiñu nubuwa parce que aadama yonantu la dégg nga ba ci yonantu yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp ay yonantu lañ Cheikh Tidiane su waxee ne moo leen raw mu ngi leen rawee ci yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li la koy xamal mooy lam doon noon ci yonantu ba muy wax ne xusistu bi ulumin bayni wa bayna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam laa yaalamuhu malakun muqarrabun wala nabiyun mursalun yàlla jagleel na ma xam-xam sama diggante ak yonant bi mu ne xam-xam boo xam ne malaaka bu jege yàlla xamut ko yonantu bu yàlla yónni xamut boobu xam-xam waaye loolu yëpp fan la ko amee mu ngi ko amee ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimatu nubuwa bi mu ñëwee ci xaatimatu wilaaya nag foofu nag la ñëwee ci dégg nga melo bu rafet boobu nga xam ne ci la doon waxee ne dégg nga xiila li uxruj bi suurati man raaka raani mu ne pay bi nee na naa génn ak sama melo bi ku ma gis rek gisoo ma melo yàlla bi nga gis dégg nga kooku foofu mooy xaatimatu wilaayatu muhammadiyya bi waaye foofu la jonjuwante itam ak yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ca jabalu arafa nga xam ne foofu la wali yàlla yëpp ñëw jaayante ak moom dégg nga foofu la yonent yëpp ñëw jaayante ak moom dégg nga foofu la ko yonent bi feeñoo dégg nga xutba ko comme ni ko Mawlaa Cheikh Alassane Dème doon nettali mu ne yonent bi lu mu leen wax wala lu mu wax Cheikh Tidiane def na ko inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah yadullah fawqa aydihim ñii ñëw di jaayante ak yow yàlla la ñuy jaayanteel de déglul wax ji Cheikh Tidiane dañ ne ko ñii ñëw di jaayante ak yow yàlla la ñuy jaayanteel maanaa yàlla lañ soxla kon ndekki tariqa Tijaani bi gaa yi yëpp dañ ciy ñëwoon ñu nekk rijaalul xay bi lan mooy rijaalul xay bi yonentu yi ci zahir dee woon nañ waaye ca jabalu arafa ñëw nañ jaayante ak Cheikh Tidiane wali yàlla yi dee woon nañ waaye ca jabalu arafa ñëw nañ jaayante ak Cheikh Tidiane
xutbu yi dee woon nañ waaye ci jamono Arafa ñëw nañ jaayanteeg Cheikh Tidiane yi ñii ñooy rijaalul xayb bi góor yàlla xëy bu ñu fàdd woon ñëw jaayanteeg Cheikh Tidiane yi ñii la woon waaye gis nga li yonentu wax Cheikh Tidiane yi ci bàyyi la feeñee parce que Cheikh Tidiane def na ko yonentu def na ko ñii yàlla lañ bëgg de ñii yàlla lañ bëgg moo tax ñu ñëw jaayante ak yow ndeke tariqa bi ci leen gaay yi di àggee ci yàlla ndeke tariqa bi moo ñu indil yàlla ndeke yàlla bi ñu indil moom mooy fayda tijaaniya te alquran jàngaloon nañu ko waaye ñu mel ni man ñu bëri dégguñ ko woon wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an gadaqan dégg nga suñ jubee rek ci yoon bi tariqa boobu ñu ne mooy islam rek lay jàngale dégg nga waaye dellul ci feneen parce que yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne benn aaya alquran mën nañ koo firi ba ci juróom-ñaari yoon yu bokkut Cheikh Tidiane yi mu ne képp ku am juróom-ñaar fukki xam-xam ci xaqatu Muhammadiya man ngaa firi benn aaya alquran juróom-ñaar fukki yoon yu bokkut kon tariqa bi itam mu ngi koo firi benn tariqa yaa ngi dégg waaye ban tariqa Tijaaniya lu tax tariqa Tijaaniya parce que yonent moo waxoon Cheikh Tidiane ne ko sama mëdët du mës a deñ mukk ci tariqa Tijaaniya ci lay feeñee sallallahu alayhi wa sallam loolu nag bi mu amee Baay ñëwut ci tariqa Tijaaniya Baay waxut ne wa aynil yawma aynu Muhammadin sama jëm yonent yàlla Muhammad léegi ndox mi daan wax ne buñ taxawee ci tariqa bi dina leen indil ndox mu sell ndox mu neex ndox mu bari est-ce que indiwuñ ko Baay ba mu ñuy léebal faydu ndox la ñu ko léebalee radiyallahu anhu kon ndeke ndox moomu la yàlla doon wax gaa yi ne leen in asbaha maakum ghawran fa man yaatikum bi maa'in ma'iinin yéen su ngeen xëyoon ba seen ndox yi ñiis géej yeeg dex yeeg yëpp ñiis amatu leen ndox mu ne kan moo leen di indil ndox mu neex mu ngeen di naan loolu question la yaakaar naa ci nun wal qalam la nekk xaw ma suratu nun wal qalam la nekk yaakaar naa in asbaha maakum ghawran fa man yaatikum bi maa'in ma'iinin su ngeen xëyoon rek ndox yëpp ñiis ku leen di indil ndox mu ngeen di naan pourtant loolu am na ginnaaw Cheikh Tidiane dem nañ ba ñu ne faydu amatut buntu faydu moom tëj na kenn mënatu àgg ci yàlla loolu ñëpp wax nañ ko waaye Baay moo xëy rek bi zahiri shar'i wa bi nuuril mubiin rabbi salikina bila shakkin wala raybin loolu Baay ko indi ndox may waxoon ne ñiis na question ba yàlla posé woon xellante woon nañu teel a xàmme waa ji ni Bilal ibn Rabah teel a xàmme ahadun ahad ñu xam ne ndeke kii moo ñu indil ndox mi bi ñu ko indilee ñëpp naan nañ ba nga rootee ba say bagaan fees baawal nga ñala doon xaar ba seeni ndab fees ci même jour bi ci la ubbi buntu wilaaya te mu ngi ko ubbee ci ñaari sahabaam kenn ki mooy Imam Ali kenn ki mooy Sidna Abubakarin Imam Ali yonentu dafa ubbi ci moom buntu xilaafa moo tax mu ne Imam Ali kaay tëdd sama lal sangool sama malaan bi loolu du caaxaan tëddal fi ma tëddoon tëdd waa yonentu fi muy tëdd du caaxaan parce que xoolal bi ko Abbas di woy avant muy feeñ ci jamono nekk nit lu ko Abbas waxoon min qabliha yow njëkk àddina bii di am tibta fi zilaalin yow yaa nekkoon ci ron ker yi nekk ku teey ku dal yan ker ba mu ñëwee Makka itam dafa am mazhar bu mu fa wàccee sallallahu alayhi wa sallam waaye ba mu naree génn Makka dafa am ku mu bàyyee mazhar boobu xilaafa boobu mooy Imam Ali mooy baabul ilmi baabu madinatul ilmi kan mooy madinatul ilmi yonantu waaye al baab mooy Seydina Ali karamallahu wajhahu xam nga lu tax Seydina Ali xam ngeen musta jaar ci jaamu xërëm moom rek mooy sahaaba ba musta jaamu xërëm ñeneen ñi waroon yonent bi yëpp jaamu nañ xërëm waaye moom musta jaamu xërëm moo tax buñ waxee Imam Ali ñu ne karamallahu wajhahu yàlla teral na kanamam gi moom musta sujootal xërëm yonentu daf koo yar depuis mu ngi nekk xale yonentu ne ko wax est-ce que xam nga sa wàccuwaay ci man mu ne yonentu déedéet mu ne mu ngi mel ni wàccuwaayu Haaruun ci Muusa moo tax Chia dañoo gëm ne Imam Ali yonentu la ñoom bu ñu waxee Imam Ali dañuy wax ne alayhi salaam parce que wàccuwaayu Haaruun ba ko yonentu wàccee woon waaye yonentu waxoon ne fala nabiyya ba'di kon Imam Ali moo téye buntu xam-xam bi moo tax mbooleem turuq suufiyanke yi
seen sonat ci imam Ali la génnee mu tëj buntu xam-xam nag kenn du jot xam-xam tey te jaaroo ci imam Ali bàyyi ñëw ne wal abdu qad laqiya ayna al ilmi jaam bi moo dajeeg jëmm xam-xam bi kon bàyyi moom lañ tëraloon ca laltaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Makka kooku xilaafa bi la waaye soo ñëwee ci wilaya bi fan la ko Cheikh Tidiane fan la ko yonent ubbee ca xaaru sawrin ba mu fa duggee ak Abu Bakrin asaani isnayni iz huma fil gaari iz yaqulu li saahibi la tahzan inna allaha maana foofu la Busayri doon wax ne as-sidqu wa siddiqu fil gaari as-sidqu wa siddiqu sidqu mooy yonent siddiqu mooy Abu Bakrin bàyyi mu ne Abu Bakrin tur la ci tur Cheikh Tidiane te loolu doo ko jàng fen Cheikh Tidiane mu tudd Abu Bakrin doo ko gis fen bàyyi mu ne Abu Bakrin nag tur la ci turu Cheikh Tidiane mu ngi ko waxee ca Soudan ba léegi kenn weddiwu ko parce que mooy baxru wilaya bi yonentu nag moo tañ bu wax moo wax ne falaa nabiyya ba'di yonentu du ñëwaat sama ginnaaw waaye wilaya bi nag ubbi na ko kañ la ko ubbi ba mu demee bay waaj a génne àddina dafa wax ne tëj leen mboolem buntu jumaa ji génne ci yeneen kër yi ba mu des buntu bi ubbee kër Seydina Abubakarin bu leen ko tëj ñu ne buntu boobu yonentu waxoon ne bu ko kenn tëj moom mooy buntu xilaafa ci yonentu waaye mooy lan mooy wilayatu mu ngi ci siddiqul akbar foofu la ne Abubakarin moo ci topp moo tax film boo gis am na affiche am film boo gis am na affiche am affiche wilaya nag mooy Abubakarin waaye affiche u xilaafa mooy Seydina Ali man bàyyi woon ca Makka musta jaaru ci jaamu xërëm bàyyi dafa xëy rek te ma fati inda mahdi man sama fatu mu ngi matee bi ma nekkee sama laltaay parce que xam-xam bi la jaaru ci hijab moo tax Cheikh Tidiane doonaloon nañ ko ñaari xam-xam moo tax muy waaxi kenn ku doon na ñaari xam-xam mooy xatmu nubuwa ak xatmu wilaya Baay radiyallahu anhu mu ne qad xatama allahu bihi ala turqi izzun qadimun Baay mu ne yàlla moo tëj ci Cheikh Tidiane turuq yi jiitu yëpp mboolem turuq yi ci Cheikh Tidiane lañ leen tëjee beneen tariqa dootul ñëwaat te jaaru ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu te moom moo ko njëkk a wax nag Cheikh Tidiane mu ne sajaadatu suyuxatu jalastu fiiha min al azali ila al abad Cheikh Tidiane mu ne basan laltaayu sëriñ mu ne man maa ci toog ci azal ba abad nag keneen dootu ci toog maa ci toog sajaadatu suyuxatu jalastu fiiha min al azali ila al abadi ci la waxoon ne kullu suyuqi aw kullu turuqi axadu anni min asri sahaba ila nafxi fi suur tariqa yëpp ci man lañ jëlee seen tariqa yi te booy nettali histoire am da nga naan jaar na ci Nasiriya jaar na ci Xalutiya jaar na ci Naqshbandi jaar na ci Bikri yi jaar na ba noppi mu ne ñooñu ñëpp nag maa leen jox seen tariqa yi loolu c'est incohérent yow bu ñu la laajee nga ne jaar naa daara Baye Am moo ma jàngal Basin Baye Am moo ma jàngal Falaq ak Naasi jaar naa daara Sëñ Ousmane falaa jàngi Laxdari yu Ibnu Ashir ak Risala demet ba Lawal ak Saani ba noppi nga xëy benn gis na ñoom ñëpp maa leen jàngal loolu xel mënu koo déggee Cheikh Tidiane jaar na ci turuq yooyu yëpp mu albatiku ne ñoom ñëpp nag maa leen jox seen tariqa yi làmmiñu jàmbur la waxee làmmiñu jàmbur bi mooy làmmiñu yonentu la waxee moo tax Baay mu ne tazahara alayhi aljaddu Baay mu ne yonent bi moom moo feeñ ci moom waaw wal jaddu mazharu li rabbi ilahi arshi Baay mu ne maamam nag moom yonent bi mu ne moom mooy feeñ waa jëm yàlla bi lii ku ko ñemee wax yonentu mooy feeñ waa jëm yàlla bi lii la Baay wax wal jaddu mazharun li rabbi ilahi arshi kon Seydi Tijaan radiyallahu anhu tariqa yëpp ci moom lañ jotee seen tariqa yi lu tax parce que moo doon mbootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
boo xamul kooku nag mu ne ku teddale te lu jiitu la parce que ca xay bu la wax kooku mooy kan zalikal barzaxu alladi bayna bahri aadamayhi wal faydu minhu amim boo ko xamul kooku mooy barzax bi nag barzax bi nekk ci ñaari awaalim yi aalam bii bu la neexee nga ne aalamul dunia aalam bële bu la neexee nga ne aalamul axira ñaari aalam yooyu frontière bi dox seen diggante Cheikh Tidiane fa ne diggante àddina ak alaxira Cheikh Tidiane moo ne ci diggante bi ku ñëw nag ku ñëw Cheikh Tidiane yi na ngeen xam ne xàmmewut Tidiane déedéet moom dafa ne taabiuna muhammadiyun ñun suñ tampon bi Muhammad lañ ci def Muhammad donte moom tariqa Tidiane waaye du Tidiane Muhammad feeñ waay rek la ku yore taabii Muhammad yi boo ñëwee Cheikh Tidiane rek laissez passer la waaw waaye boo yoru taabii Muhammad yi tampon Muhammad boo ñëwee caméra dañ lay signaler doo jàll demal aéroport fii rek nga yore lu juste wala ñu fichier sa passeport wala sa carte d'identité nga xool boo koy teg ci caméra yi ñu commencé di sonné di alerter ñu ne kii papier normalu dañ laa fichier policiers yi ñoo la jëlee foofu mënate la yóbbu waaw su xam-xamu zahir ma ne def loolu nag c'est que xam-xamu baatin Cheikh Tidiane yi mooy barzax diggante ñaari awaalim yooyu wala nga ne baharul ilahiya ak baharul nubuwa Cheikh Tidiane mooy frontière bi ba tey marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakhun la yabqiyaani beneen aaya bi mu ne hada azbun furatun wa hada milhun ujaajun bii géej dafa neex safut xorom waaye bii nii dafa saf xorom ñaari géej yooyu duñu rombante te sa ndox yaa ngi laalante te duñu rombante ki nekk seen diggante mooy Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane kenn xamul lan la kenn mënta joxoñ itam lan la mu radiyallahu anhu mu ne kooku ci moom la faydu bi di ballee faydu bi yëpp di ngay jégg ci moom la faydu bi di ballee kooku mooy kan sayyidul aarifina wal mulku fiihim kooku mooy sang aarifuna billahi wax na dëgg parce que moo ko waxoon Cheikh Tidiane moo waxoon ne ruuhi tamuddu jamiil awliyaa wal aqtaabi wal aarifin Cheikh Tidiane mu ne sama ruux bi mooy tëbbu mboolem wali yàlla yi ak aarifuna billahi ak xutbu yi kuy wali yu kuy xutbu kuy aarif sama ruux bi moo lay tëbb radiyallahu anhu kooku nag moom mooy boo ne wal mulku mooy nguur gi ci biir aarifuna billahi moo ko moom boo wax rasul Mustafa al aliyul azim mooy ki doon yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy ki doon yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy ku màgg ki mooy ku tedd ki waaye mooy kan wa huwa al jaamiu alladi yajmau al anwaara wa huwa al xalilu wa huwa al kalim gis nga fii nga gisee xaatimatu wilaayatu muhammadiyya bi Cheikh Tidiane doon na bàyyi mu ne wa huwa al jaamiu alladi yajmau al anwaara mooy ki dajale ki nga xam ne moo dajale mboolem leer yi mboolem leer bu suufi di wër bàyyi mu ne ci Cheikh Tidiane lañ ko dajale moo ki dajale leer yi mu ne bal wa huwa ruuxul ilaahi moo ruuxu yàlla bi afwan balaa loolu wa huwa xaliilu mu ne moom mooy xaliil mooy Ibrahim mu ne Cheikh Tidiane mooy yonent yàlla Ibrahim dégg nga wax bi bàyyi mu ne Cheikh Tidiane mooy yonent yàlla Ibrahim mu ne wa huwa kaliimu Cheikh Tidiane mooy yonent yàlla Moussa mooy kalaamullah bàyyi mu ne wa huwa kaliimu Cheikh Tidiane mooy Moussa mu ne wa ruuxul ilaahi mooy ruuxu yàlla bi kooku mooy Isa ruuxullaahi bàyyi mu ne déedéet Cheikh Tidiane la Cheikh Tidiane mooy ruuxul ilaahi mu ne wax wa habibullaahi mooy soppe bi yàlla bi mooy yonantu ñi ñooy ulul azmi mina rusul ulul azmi mina rusul pour nga mën a gis xaatimatu wilaayatu muhammadiyya faaw nga dajale ñeenti maqaama yi ba ci juróom Nuuhin Ibrahim Muusa Isa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeenti ñëpp dañoo jël seeni mbóot ñu dëxañ ko ci yonent yàlla Muhammad
ma tax bàyyi ne muhammadun kullama fi rusli fihi tuwi muhammad mboolem nekkoon ci yonent yi ci moom lañ ko dëxëñ moo tax mu nekk xatmu nubuwa Cheikh Tidiane ñëw doon na ko moo tax Cheikh Tidiane mën a nekk Moussa nekk Isa nekk Habibullahi nekk Khalilullahi ba noppi mu ëlbati ko toogaat ci digg bi radiyallahu anhu kon fii la doonee xaatimatu wilaayatu muhammadiya xaatimatu wilaayatu muhammadiya nag nit mënta am xatmu te amoo xatmu moo tax bi mu amee xatmu ba noppi yonent bi feeñu ko ne ko yow yaay borom xatmu waaye xatmu du lu ñuy wax kenn mënu la expliquer xatmu amul ku la ko mën a wax mukk amul ku la ko mën a wax parce que xatmu mooy loo xam ne dañ koo nëbbu maktumun an kullil wara si wan nabi yonentu rek moo ko xam yonentu rek moo ko xam yonentu itam ba mu ko bëggee xamal Cheikh Tidiane daf koo soppi xam-xam sotti ko ci moom moo tax Cheikh Tidiane ne yàlla jagleel na ma xam-xam sama diggante ak yonentu malaaka yi xamuñ ko yonentu yi xamuñ ko xam-xam bi la de xam-xam bu Cheikh Tidiane bi xam te yonentu yàlla xamut ko te yonentu du yàlla du yónni yonentu bu nekkoon aarifu billaahi mukk yonentu pour nga nekk yonentu da ngay nekk aarifu billaahi léegi naka la Cheikh Tidiane amee xam-xam yu yonentu ya xamut bàyyi leen xel xam-xam bi bàyyi doon wax ne yonentu jox nañ ko ñetti xam-xam mu ne benn bi sharia la amatu naasi ñoo ko moom mu ne beneen bi xaqiqa la lenn ci xaasi ñoo ko moom mu ne beneen bi nag xaasi ñoo ko moom dafa nuru ak kéefir dafa nuru ak kéefir mu ne ku koy wax itam dañ lay jàppee xéefir xam-xam boobu bàyyi mu ne mooy ni yàlla amale yëf yi naka la yàlla amale yëf yi mooy xam-xam boobu mu ne lenn ci samay taalibe bi dinaa leen ko xamal Baay waxu dinaa ko xamal ñëpp de dafa wax ne lenn ci samay taalibe dinaa leen ko xamal wax nañ ne mu ngi ko wax ci gàmmu ci bisu gàmmu ci gàmmuwaat ca koppe këram dañuy wax koppe ca lew na foofu la ko defee mu ngi kaala bu xonq keroog la wax ne xam-xam bi Cheikh Tidiane yi doon wax ne moom yàlla jagleel na ko diggante moom ak yonantu bàyyi mu ne xam-xam boobu mooy xam-xamu sirru qadri mu ne waaye dinaa ko xamal lenn ci samay taalibe kon moom mooy ki dajale mboolem maqaama yi boo ko xamul bàyyi mu ne wax wa kat mu an xutubi moom kat mu la ci xutbu yi luñ garaaw ay maqaama xamuñ Cheikh Tidiane ba léegi mënuñ koo xam lu tax parce que xaqiqatu sirrul kawni saani mukawwanun wa xaatimatul afraadi fardan musaamiya feneen fi bàyyi mu ne qad gustu bahral ghaybi fi bahri sirrihi walam akwaanin laa wala mutawaaniya ila an raaytu qutbu ahmada maa xuus ci géeju sirru Cheikh Tidiane may dem di dem ba ma gis qutbu Cheikh Tidiane ma gis ko mu nekk jëmm yonantu waaye wa qasra wujudul kawni mooy adduna bi yëpp suñ ko dajale woon moom mooy jëmmam bi wujudul kawni gi mooy jëmmi Cheikh Tidiane bi moo tax mu ne ila an raaytu qutbu ahmada ba ma gis qutbu ahmad mu nekk ahmad mooy yonantu sallallahu alayhi wa sallam wala bu la neexee muy sant bu la neexee waaye lu mën a xew boo bëggee gis dëgg-dëgg Cheikh Tidiane yi mooy dëgg-dëgg wujudul kawni loolu la Baay wax wa qasra wujudul kawni shayyada baaniya mu nekk benn bâtiment bu taxaw palais boo xam dafa taxaw mbooleem ciment bi béton bi fer yi brique yi yëpp lañ dajale mu nekk jëmm ji nag mooy Cheikh Tidiane àdduna bi yëpp nag noonu la mel boo bëggee gis Cheikh Tidiane dajale lépp nag àdduna bi yëpp moo tax mu ne yàlla jox na ma xam-xam yonent yi sax lott nañ xam ko parce que ñu ngi ci biir
foofu nag bàyyi mu ne dañ koo nëbbu xut buy sax xamuñ ko ñoom ñëpp nag daaka fadlun barraahu rabbun karimun loolu ngëneel la bu yàlla yëkkati summa nuudi min hadratil qudsi ya ahmad faxruj mu ne foofu nag lañ wootee ci pay yàlla bi ne ko yow ahmad génnal Cheikh Tidiane génnal faaza minkal animu ci yow la àddina bi di texee Cheikh Tidiane ku texe ci yow lay texee ba léegi soo demee fam taxawoon pour nit ñi romb ko di ko gis pour nit ñi romb ko di ko xool ba léegi moo ngi fa ñu ngi fi bind zaqaaqu rawaax yi soriwul ak daaru miraaya radiyallahu anhu lu taxoon parce que mu ne pay yàlla bi moo ne ko na génn képp ku ko gis gisoo ko pay yàlla bi nga gis kon Tidiane buy weddi ne gis yàlla amut xanaa dégluwoo sa sëriñ Cheikh Tidiane pay yàlla bi nee na naa génn ku ma gis gisoo ma pay yàlla bi nga gis du jërë bàyyi xel la léegi nag bàyyi mu ne pay yàlla bi na ko fukk génnal nga féete ko ñëpp yow Cheikh Tidiane kenn dabu la yaa féete ko ñëpp wa barzix defal frontière nag diggante pay yàlla bi pay yonent bi defal frontière dugalal ku la neex génnil ku la neex mu ne wax tim mooy xatmu wilaaya amul kenn kuy naani fu mu mën a doon lu dul ci yow la jaar ba noppi ñu ne ko wa sut nekkal sang ñëpp nag moo tax mu ne ko saydul aarifin waqtatin waaye nekkal kat mu tamit bu la kenn xam mu tekki ne mud tëbbal nag defal madadi moo tax bàyyi ne mu middun gayra mustamiddun mu middun mooy ki tëbb ñëpp waaye gayra mustamid moom kenn tëbbut ko radiyallahu anhu mu ne ko wa am mim matalal fa min ka yaxzal umumu ndax ci yow képp ku am cër ci yow la amee cër ku am maqaama ci yow la ko amee radiyallahu anhu bàyyi lu mu ko tëjee wala déedéet lu mu waxee ci bayit bi foofu laay tëjee kon wa huwa alhabib wa huwa almahbubu alladi hada ashara fuadi wal ishqu daa'un azimun bàyyi mu ne su ngeen xamul Cheikh Tidiane nag mooy sama soppe bi nga xam ne mboolem sama yëg-yëgu xol bi moo ko peeg fu yëg-yëg di nekk ci sama xol bi Cheikh Tidiane moo ko peeg bàyyi mu ne wala ishqu mbëggeel daa'un azimun feebar bu metti la salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh وبشرى من بسلفاه ومن في شوق إلهام